jeeg bu dul sol slip du takk soutien sër bu oyof lay sol wala baa bu oyof def ci robu ngàll bu oyof ay wenam taxaw ci sam ni copp ca kaw taxaw mun ñus ca ay bin génn ak moom dama yaakaar ne nag xàmmewoo mbiru diggu kër ak mbir nekk boo yéexee nag mu yóbbu ko ca mbedd mi. jigéenu Sénégal yu bari ñaari problème yi lañu am mooy bu ñuy tëdd ak bu ñu yeewoo da nga ciy gis jeeg bu yeewu pyjama bi mu sol ak bin ya mu takk lay génnee daal di téye dem ak moom ca boulangerie bi wala taxaw ci buntu kër gi di wut ku mu yónni romb nag waa kër gi. gis nga jeeg bu dee sëy ci kër famille wala appartement am da koo war a xam. beneen bi bu heure tëddi jotee jeeg yu ci bare dañuy sangu taxaw ci diggu kër gi ak seen sër takk seen yëf di réegi ci kër gi di wane ni nii la ñu nar a faraanoo. ban sens la am ràññee leen seen biir néeg yi ak seen diggu kër gi ak mbedd mi am leen sutura seen bopp ndax ñun wax nañ ba sonn.